www.karankat.com. Asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp voilà ku ci nekk turam ak santam voilà di wax ne maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Sy, je suis le vice-coordinateur de la coalition Diomaye Président. Bon di àddu juste si li ñu daje fii tey voilà dañu ñëw juste pour def benn caravane voilà ci axe 50 Kër Sega bi en passant par Kër Mousse mu doon une zone stratégique, un village boo xam ne nii voilà li mu symboliser ci wàllum électorat takku na trop voilà juste que caravane bi li ko tax a jëkk mooy dañu bëggoon tey distribuer des flyers surtout bulletin bi nga xam ne ni moom mooy bulletin wu voilà le président Diomaye bi nga xam ne nii moom la Sénégalais yëpp war a tànn voilà pour élection yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal voilà miinal ko nit ñi voilà saafonte nit ñi xaw leen a jikkul aussi tuuti ci li nga xam ne ni moom mooy le programme de la coalition Diomaye Président. Voilà yaakaar naa ne slogan bi nga xam ne nii mooy Diomaye mooy Sonko ñëpp dégg nañ ko cela veut dire que lépp loo xam ne le président Sonko liggéeyoon na ko ci wàllum programme pour Sénégal jëm kanam boo demee ci programme bu Diomaye da nga ko fay fekk maanaam Sonko mooy Diomaye maanaam coalition Diomaye programme bi mu yor moom mooy le programme du président Sonko. Voilà loolu foo ñu xamal que nit ñi miinal leen ko voilà comme ça jour élection yi ñu mën a tànn bulletin bi nga xam ne nii moom mooy bulletin gagnant bi muy bulletin la coalition Diomaye Président. loolu daal la ñu bëggoon wax pour le moment en attendant que ñuy dugg ci activité bi voilà ñun ñaan yàlla aussi bon ñu def ko ci anam yoo xam ne nii anam yu am succès lay doon. Voilà mënuñoo terminer aussi te remercier wuñu voilà tous les patriotes yi nga xam ne ñu ngi fi mais aussi bépp parti wala mouvement boo xam ne ni aussi mu ngi bokk ak ñu liggéey bi ci la coalition Diomaye Président. Voilà loolu dafa am solo foo ñu fàttali ko parce que le président Sonko waxoon na ko quoi nee naa le projet tey jii bi nga xam ne ni moom la ñuy porter c'est le projet de tout un Sénégal n'est-ce pas du projet boo xam ne ni Pastef moo ko moom mais projet Sénégal. loolu foo ñu koy fàttali le président Sonko moo ñu demandé à ce que ñun ñu ubbi la coalition yaatal pour sénégalais yi mën cee ñëw def ci seen participation parce que il n'est pas dit que ne ñi nga xam ne ñooy ay hommes intègres ci Pastef rek lañ nekk boo demee ci yeneen parti wala mouvement y a aussi des gens yoo xam ils sont intègres pare aussi pour se sacrifier pour au moins jéem a liggéeyal Sénégal pour Sénégal mën a jëm kanam n'est-ce pas. Voilà juste pour terminer voilà damay remercier aussi la presse bi nga xam ne ni déplacé wu nañ ñëw fii. À travers seen tribune si jëm boppam fi la ñuy wax ak yéen ñu leen di remercier di leen encourager bu baax a baax di ñaan aussi bon yàlla dimbal leen ba ngeen am seen télévision xam nga pourquoi pas am ay rajo voilà c'est possible hein. Vraiment nous vous remercions encore une fois. Voilà juste pour dire que je pense que la relation entre le président Sonko et la jeunesse c'est une relation boo xam ne ni sénégalais yi xam nañ ko à chaque fois moom quand il parle de la jeunesse sénégalaise parce que jeunesse bi dañ ko jox bopp quoi cette jeunesse là. Voilà dañ leen di wax ñu gën a jàpp xam ne bon ñun li ñuy liggéey nii pour ñoom la quoi et je pense que président Sonko yàgg na ko wax peut-être que ñun projet bi li ñu ciy sonn voilà parce que njariñ bi sax mën nañ ko bañ a fekk c'est pour peut-être dans 10 ans 15 ans donc cette jeunesse là le projet là c'est pour la jeunesse quoi di leen ñaaxaat bu baax a baax ñu jàpp gis nañ seen détermination nag vraiment ñu ngi leen di ñaax bu baax a baax a baax. waaw je pense que nit ñi gis nañu ni mu demee vraiment ñu leen di masawu bu baax a baax c'est des patriotes ñoo xam ne ni dañoo gëm le projet gëm Sénégal. Et je pense que vraiment li ñuy raconter à travers la presse daw na yaram quoi voilà mais ku ci génn rek à chaque fois da ngay gis ne dafay renouveler engagement am quoi muy lu am solo c'est-à-dire dañu xam dimension bi nga xam ne ni fa la leen président Sonko bëgg a yóbbu quoi ñoom cette jeunesse là elle est consciente quoi xam nañ bu baax a baax fa ñu jëm voilà juste di leen encourager mais nag le président Sonko moom je pense que nit ñi xam nañ ko c'est un homme de principe quoi. Pour man le président Sonko du génn prison di bàyyi ay xale ci biir loolu du ko def mukk ci àdduna voilà loolu moo tax moom mu toog ne prison te moi je me dis que bu fekkoonte ne 1501 prisonniers ñoo nekk Sénégal 1500 yi tant que génnuñu le président Sonko du génn quoi man loolu lu ma gëm la quoi parce que nit ñi xam nañ ko du wax loo xam ne day teggeeku quoi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Moussa Sarr coordonnateur de la JPS ex-Pastef bu commune Kër Moussa ñun nekk ñoo organiser activité bi tey ñun JPS bi en collaboration avec section communale bi yëpp organiser journée tey bi pour mën a distribuer ay flyers. Distribuer ay flyers ak kiiwu Diomaye bi pour
pour que ñëpp mën koo xam ñëpp mën koo ràññee pour élection yi nga xamante ne jàpp nañ ni jege na ndax jot na sax ba pare léegi loolu moo waral tey ñu organiser journée bi pour mën a saafoonteeg nit ñi waxtaan ak ñoom wax leen ni kat nañu pare ku jëlagul sa carte nga dem jëli ko élection yi dina am fii ak ay fan yu néew a néew incha allah. Sur la Senactu 44.com